mbokk yi secret bii ma leen jox tey dafa nekk secret mag ñi muy mbir mu am solo si dàllu carax dinaa si ñëw wax leen ko ni nga xam ne nu ngeen ko war a defee ak soxla bu mënti am ak itam lu jëm si wàllu diggante yooyu dinaa si ñëw incha allah. pour ñi nga xam ne nag dañuy bëgg def istixaar di seetlu seen mbir moo xam nga bëgg seetlu seen mbiru bopp wala lu jëm si wàllu diggante wala ba xam est-ce que sa biddiw ak biddiw ki ngay bëgganteel wala ki ngay seeyal ndax ànd na wala déet ñu ngeen ñu woo wala ngeen yónnee ñu message si whatsapp bi 76 605 63 19 incha allah. kon secret bii ma leen di jox tey dafa bokk si secret yu gën a am solo yoo xam ne lim làmboo bari na lool ndax nit ñi ñu ngi dund ay jafe-jafe te ku nekk mënta dem fu ne di ñaanlu am na ñoo xam ne amuñ moyen am na ñoo xam ne itam nax yi leen sëriñ yi di nax moo tax lu si gën a bëri duñ am yenn fil yi di dem fu ne. am na ñoo xam ne tam secret yi ma leen di jox mu jëm si wàllu alxuraan wala yenn secret yi day xaw a jaxasoo seen xel moo tax ñuy bàyyi xel ñi nga xam ne amuñ occasion pour mën a def yenn secret yi ñu leen jox secret yi yomb yi pour ngeen di ko mën a def te bii bu si am solo la maa lay digal yow may déglu na nga ko def bi si njëkk mooy dangaa nekk si ay tolof la yu mënti doon nag moo xam tolof boo mënti dund problème bu mënti nekk mu xëy bett la xamoo nooy def moo xam dafa la fekk nga toog dafa la fekk nga taxaw dafa la fekk nga tëdd jugal bu la fekkee nga toog jugal bu la fekkee dañ laa convoqué tribunal wala foofu mënti dem ak lu mu mënti doon jëlal sa dàll jamono yu mu la fekkee daal jëlal dàll yoo mënti sol baax na waaye na nga fexe nga jaawale dàll yi fexeel ba bi ñuy dugal si càmmoñ bi def ko si ndeyjoor bi ñuy dugal si ndeyjoor bi def ko si càmmoñ bi nga ñaan li nga bëgg yëpp nga toog ab diir nga doog a génnewaat dàll yi loolu benn la si. benn ba mooy bu dangaa nekk si diggante moo xam koy sëyal la wala koy bëgganteel la jafe-jafe am na seen diggante am na loo bëgg si moom wala am na loo xam ne yaa ngi bëgg mbëggeel am si teraanga tawfeex bu dee dalaa woon ginnaaw mu woon la kanam da ngay jënd ñaari paire dàll comme ni nga ko gisee nii si écran bi ñaari paire dàll nii lay mel benn bi nga tuddee ko sa bopp beneen bi nga tuddee ko su ko defee nga boole ñaari paire dàll yi yëpp parce que bu nekk paire lay doon da ngay ut benn paire utal beneen paire nga boole ñaari paire yi nga ñaan li nga bëgg sa diggante ak moom yépp ginnaaw bu nga tuddee bee sa tur beneen ba nga tuddee ko soo paree nag bu dee góor nga sa dàll sarax ko jigéen bu dee jigéen nga sa dàll sarax ko góor bu dee moom góor la dàllam sarax ko jigéen bu dee jigéen la dàllam sarax ko góor yaakaar naa leer na da ngeen dégluwaat audio bi rek di ngeen comprendre sens inversé daal lay doon bu fekkee ne itam da nga nekk si ay difficulté yow yaa koy dund ak difficulté bu mënti doon dégg nga am ay jafe-jafe yi daar yoo xam ne dafa ñëw taxaw sa kanam utal benn paire daal boo xam ne da nga ciy def tuuti xorom ci kaw bisu dimanche lay doon bisu dimanche nga bàyyi minuit jot nga jàkkaaroo penku nga ñaan li nga bëgg yépp sa dund li nga bëgg yaa ko xam nga ñaan ko soo paree nag nga jël dàll yooyu def ko sa suufu fooy tëdd soo demee ba yeewu nag nga jël dàll yooyu bu dee yow góor yaa koy def sarax ko jigéen boo xëyee bu dee jigéen moo koy def bu xëyee ne ko sarax góor loolu kese la. yi ma leen jox nii nekk na ay secret yu am solo yàgg naa koy digal ay nit ñu koy def di ci gis ay résultats ndax sarax dafa baax naa ñëw si ay façon sarax yu bari incha allah mais tey bii laa leen di jox ak ay njëriñam ñu ngi yem fi ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah